ngay yóbbu sa kër boo xëyaatee boo ñëwee jox la benn danga la mënut a jël masque léegi nag loolu mënu ci loolu nag danañ bëgg a wax sa kaw nag bu ko état déggee ak bu ko ñor état ñu jàppale ci ay masque ñu amul ay gants ay dara déggoo lu wax malade yi ñu ngay mujj obligé jël leen gants sax malade da nga mujj obligé nga jël leen gants ñu bind gants ci tikk ñu dem jënd ko mais masque bi mais gants sax simple mën na am bu baax mën nga dem masque bi da nga wut sa gant am benn problème mën nga dem masque bi da nga wut sa gant mais masque bi nga xam ne nag kenn ku nekk ku ci am benn sa yaa ko téye waa ko ci sa bopp sa bopp yéen seen poste de santé ba foofu la ñu wàll ñaari nit waaw am nañ fa ñaar koy am ngeen fa ñaari nit ñoo xam ne wàll leen waaw am na fa léegi nag loolu moom lu am la lu ñëpp xam la léegi nag mais yéen après bi ñu leen waalee nu ngeen def personnel bi non defal nañu test mais finalement dañuy ëpp dañu négatif ki kenn ki ñu joxoon wàll après bi ñu deflaatee kenn moo ci positif après ci ginnaaw bi mais ñu dañu négatif daal mais en tout cas mais xam nga tamit temps d'incubation 14 jours la waaw am na ñoo xam ne finalement dañu mujjoon toog seen kër duñu fa dem sax mais finalement moo dëgg hôpital moo xam ne amoo ko la toppatoo amoo dara defal nang bi ngeen temps d'incubation bi 14 jours bi ñu defalee test ba pare yéen beru ngeen quarantaine nañ ngeen kenn beru man mi waxee nii sama kër laa lay waxee nii ña fa des ñu demee seen kër ñu ña ñu am na ñett ñoo xam ne nag vraiment ñaar ñoo xam ne ba léegi demul seen kër moom mais la majeure part moom ñu bëri demee seen kër parce que ñooñu mën naa am ñooñu dëkkuñu fi cani fi dëkkuñu fi mën na fa toog parce que naa mais ñun ñoo xam ne fi leen dëkk te ñun amuñ benn page bu ñu mën a teg fu ñu toog ko léegi ñu def toog suñu kër parce que dañu jóge hôpital doo fa toog mu nekk yenn condition yoo xam ne ki la jiite sax téew la téew boo xam ne da nga ko mën a toog ci taxal mu dal daal yéen dem ngeen seen kër te 14 jours yi matul dëgg la man sama kër laa lay wooy maa ngi nii sama kër laa lay wooy maa ngi nii bu baax a baax li ma xam man dëgg moo sama baat ñi ma xam nañ ko baax mais ana médecin chef bi ak yooyu mi ngi fa mais moom loolu mi ngi fa mais dama ñu en tout cas man lu ma gën a soxla daal moom moo du ma daal mooy masque bi nga xam ne ñun boo ko waxee jënd ko mu ne la masque dañ koy jënd boutique ba loolu laa munta muñ masque ñun boo ko jël parce que bu doon ñun liggéey bu doon tey comme suba liggéey wu suba xam nga yéen a gën a exposé kay yéen amul masque yu ngeen commandé woon saa amul ministère yi masque yu mu fa indi amul yu ngeen commandé man de en tout cas boobu ba léegi médecin moom moo jënd masque boobu ba léegi boobu fa nekk moom moo dem jënd masque yi ñeen paquet bi ñu jaayee 3000 francs léegi dañu koy jaay ay 20 000 francs moom la loolu lay jënd mais dem na moom mënut ko jënd nee na mënut ko jënd après nag vraiment jënd ko ay laa ko moo tooy waaw mais mënut ko jënd ba léegi gisuma état lu mu indi wax dëgg yàlla ba may wax mais état la am état mu gën a solo sax parce que état moom état moo ko c'est l'état qui sabote actuellement ñaata ngeen ci personnel bi ñaata ngeen foofu ñi nga xam ne ñoo amoon ak ñoo doon am contact ak ñi am feebar bi ñaata ngeen non parce que ñu am médecine parce que ñun finalement ñu médecine waaw nañu toll ay 12 ou 13 personnes mais finalement dañu mujj def dafay ñëpp test boo xool ñëpp la ñu defal test maladie yëpp lañu booy defal test mais nag ñaari nit continué man mi dama amoon contact ñoom mais dafa ne ma 2 fois test mu négatif mais en tout cas mais tamit loolu ji xam nga man dañu am njaboot parce que ñun grave mais suñu njaboot moo tax yam ñoo dañu am ay doom am ay dëkkandoo am ay mbokk suñu kër yi ñu bindoo nit ñi dem ak ñëw loolu yëpp moo ñu xaw a inquiété ci la xaw a inquiété tuuti ba pare nag souvent li mu mën a ñàkk mooy su liggéey amoon mag ñëw di jënd mag ñun bu doon suñu kër lañ nekk comme suba da suba mais amu suba du ma dem ci kenn jënd mag suba la toog sama kër maam bu bëggee jënd mag ba jënd te quand bu nekk ci hôpital di liggéey nag nekk ci malade bi jaxasoo dañ maa hôpital moo jox mag pour mu ko jëndal sama bopp loolu tëgul kan loolu laa mënta muñ kan loolu ma la naqari dëgg la nit laa bëgg a wax ni dégg ko ma xam ne man li ma wax nëbbu ma ko dëgg la en tout cas bu ma la woo nii dama laa woo pare après ma woo médecin bi nga xam ne intérim bu district bi wax naa ko nëbbu ma ko wax naa ko très bien loolu moo yoon sax non wax naa ko monsieur wax naa ko docteur Fall wax naa ni ma la wooyee noonu laa wooyee docteur Fall wax ko parce que duñu sàkk si bopp daal moom xanaa yoroo numéro docteur Fall moomu ñu woo ko après jël ko antenne après waaw d'accord waaw jërëjëf gis nga Bass lii la ñuy wax gis nga day li mu doy na war moom fi mu nekk nii manquement yi day gën a bari